mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. waaw mbokki internet yi ñu ngi fii ci Grand Théâtre comme ni ñu ko waxee rek sànq ba léegi ñu ngi jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy tagg Seydina Mohamed ñi ngi ni jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Diène vraiment dugg na léegi joxe participation ci guddi Serigne Alpha Thiombane Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay xaal Seydina Omar di la jox sa wàccuwaay yaag tabaarakallaahu ñi ngi ko àndal ñëpp di suñu télé bu màgg gi tabaarakallaahu di ñaan yàlla na yàlla barkeel ko. waaye di wax ni rek ñu ngi lay ziar di la jox sa wàcc waaye di la tatagal di la wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Moussa tey sànq gis nañ la ci nga def sa prestation indi benn tuus muy tabala. yaakaar naa ñu bari xamee nañ la ko mais ren da nga ñëw indi tabala. pour def innovation ci. waaw ndax lépp loo gis rek dafa am lu tax ñu def ko ndax sëñ Alpha ba muy woote Morolan dafa am ay jàmbur yoo xam ne dañ ko bokkuñu tarixa waaye dañ doon indi lu mel ni tabala fële ca daaru Alpha doon bégal sëriñ Alpha loolu nag tabaarakalla moom la ñu inspiré wu rek fas yéene doxalee loolu ren ndax daan nañ fi ñëwee beneen façon waaye ren bi ñu gisee ñëpp tabaarakalla dañuy ñëwee même façon bi ñu ne tamit ñu ne xaaral ñu jum comme dañoo ne mbiru sëriñ Alpha la te sëriñ Alpha defe naa ne murit beeg tijaan beeg xaadir beeg laayeen bi ñëpp ci la ñu bokk moo waral tabaarakalla ñi nga xam ne dañ daan wóolërante ak moom di ñëw ci daaru Alpha di indi seen tabala di bégalante ak moom loolu moo tax ñu indi loolu te biñ ko tabaarkalla biñ ko defee tamit rëcc wuñ ko gis nañu tamit public bi nit ñu ci accueillir mu doon mbégte tabaarkalla mu sedd suñu xol lool tamit dëgg yàlla. sa diggante ak Omar Thione bi nga xam ne moom moo organisé groupe bi. waaw Seydina Omar moom lépp lu ñu wax ci moom rek am nu ñu bàyyi ndax yàlla dogal na ñun ñaar yi dañoo yàgg li ñu boole nag mooy Matou Moustapha sallallahu alayhi wa sallam rawatina kër gi nga xam ne dañ koo bokk muy kër maam Alpha Thiombane moom it mu am ci taxawaay bu rafet. mu woote bis bu toll nii ñu nit ñi bàyyi suñu yëtt yëpp ñëw ngir fas yéene koo gunge ci bis bi ndax moom lañ ko daan yàgg di defal di ko ci ñaanal tabaarakalla yàlla na yàgg di ko mën di ko taxawee kii nga xamante ni tamit mooy sunu moom la ñu yàlla boole di Yves Lamine mi nga xamante ni tabaarakalla bi bis bi teroo rek yittem yëpp mooy na bis bi jekk na bis bi baax na bis bi rafet kooku moom it amuñu fayam dañ koy ñaanal yàlla dañuy ne tabaarakallaa lépp Umar la waaye bu ñu delloo mbatt ma ca ndaala dañuy ne lépp Yves Lamine la kon ñu ngi koy ñaanal moom it tamit yàlla na ko yàlla sàmm. Moussa kon est-ce que dinañ xaar Moussa Diène mu ñëw war a organiser Grand Théâtre ak tabala yi. waaw loolu incha allah loolu suñu mébét la waaw te loolu ñun sax buñ koy def dañuy bëgg tabaarakallaa mu doon fa nga xamante ni Yves fa la dëkk fa lay woote muy Morolan boobaa nga xamante ni tabaar képp kuy tund Morolan dina ñëw teew ñu bëggalante ci yonante bi comme ni ñu koy defee Grand Théâtre ndax li tax ma wax loolu am na mag ñoo xam ne tey amaana bëgg nañu ñëw waaye seen i yaram bu sutante mayu leen ko mbaa seen i tànk yu metti mayu leen ko amaana bu ñu ko defee Morolan dinañu mën a kotti yàlla ba bërëb bañ koy defee ku ci nekk mën a ñëw taxaw ñu saafante bëggalante ci yonante bi ndax ñun amuñu kenn lu ëpp lu dul Serigne Alpha Thiombane radiyallahu taala anhu. macha allah ñu ngi lay gërëm baax. jërëjëf yàlla na yàlla nangu jërëjëf macha allah jërëjëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.